waaw si ko set nag muy sabaan aram nan ko sabaan moo tax muy sapa aram nan ko saba ndaysaan moo doon siifu bu yéeme tey jii sapa moom muy set bu sunu borom man olof naan ko juróom-ñaar sunu borom bu dogalee salaamaaleykum ñu ñëw si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar leen wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. ñu am mbégte di leen dalal si suñu émission wax si xam-xam di rafetlu émission yi nga xam ne jàll na fi kaaraange tur bi nga xam ne am na fi gars yi ñuy wax pour nga ñëwaat si. ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di wax ne kaaraange am na solo lool ndax dëkk bi fi mu toll ku nekk yaa ngi wut kaaraange di wax ñii di ñu seetaan adresse moom moo nekk fële ci cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone ñoo nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 di leen wax rek bu leen fàtte bës cloche bi ngir mun a abonné wu kii de notification bi bu leen ko fàtte bës comme ça saa yu ñu dugalee vidéo incha allah ngeen bokk si nga xam ne ñoo koy njëkk seetaan di ci njëriñoo sëñ bi tey dañoo bëggoon ñëw rek si chiffre boo xam ne ni dafa xaw a doy waar ba ku nekk yaa ngi ci wax dañ koy tuddee sax maanaam chiffre magique muy chiffre bi nga xam ne moom la ñuy tuddee chiffre 7. waaw chiffre 7 nag muy sabaan aram nan ko sabaan moo tax muy sapa aram nan ko saba ndaysaan moo doon siifu bu yéeme tey jii sapa moom muy set bu sunu borom man olof naan ko juróom-ñaar sunu borom bu dogalee gis nga mag ñi moo tax mag ñi kenn xamul lu mu doon tey dinaa la jox yoo xam ni ci set ku koy fonk di ko saraxe xaw ma kan waaye doo jaay muy lamb dinaa la joxe loo xam ni ci set képp ku ko bind sangoo ko ni ma la ko waxee xaw ma lan waaye sa dund gi doo ci lijjanti lu dul sotti te doo jëflante nit mukk te jëflante gi béggu ci ba noppi nit ñi dañ lay seedeel taal goo xam ne amoo ko benn ñaareel bi nit gi seedeel la àgg goo xam ne àgg nga ko te àggoo ko leer goo xam ne yàlla da koy def ci yow benn ñaareel bi nag ma jox la ci si bësi ci juróom-ñaari bësi martaba yi nga xam ne képp ku ko jëfandikoo danga fa àgg ba noppi danga am jàmm joo xam ne dana doy te bu suñu borom sax dogali li gën nga def ko yàlla def ci ijaaba dana dem ba ngay def ay kiraama moo tax set kenn xamul lu mu doon waaw moo tax mu doon chiffre boo xam ne barke gi fu la ko nit gis nga set benn set yéeme na waaye ñaari set gën a doy waar waaw xam nga ñaari set lu mu wuntu moo tax set kenn xamul lu mu doon ñaari set tey jii dinaa la ci jox loo xam ne képp ku ko jëfandikoo ci wàllu beeku tëdd dina la waaw kon bi ma la ci njëkk a may ci wàllum set képp koo xam ni dangaa xëy ci bésum alxamis nga génne ci 7 guro yu weex 7 guro yu xonk 7 mbuusu biscuit 7 mbuusi soow 7 mbuusi suukar ñaan ci la nga bëgg taxaw sa digg place saraxe ko nit ñi dañuy takkook yow ay doo am client yu dem comme client boo xam ne day yëg moom sax bu commencé di bàyyi sa place di dem beneen place xel mi du dal mbaa was nga dénk loolu nit ma salaam may lu rek waaye sax ma ñëwaat ci tuuti da ngay wut 7 guro yu xonk 7 guro yu weex 7 mbuusu biscuit 7 mbuusu suukar 7 mbuusu soow saraxe ko sa digg place nit ñi dañuy takkook yow duñ la bàyyi te bu ñuy bëgg a dem beneen place sax seen xol moo leen ko dul may am na solo la nga leen di jaay day doon ci ñoom comme jikko lay doon ci ñoom xam nga jikko gaawu dañ waaw jikko lay doon ci ñoom dañuy tàmm ñëw foofu ma ngi mel ni tey nga tàmm def dara sa portable tàmm koo ibbi ba yow boo ko ibbi doo ci bàyyi xel mën nañ laa laaj noo ko ibbee sa fekk ba nga ko ibbi bàyyi woo ko xel loolooy tàmm noonu lay ngay mel ci nit ñi mooy jënd gi ñu jëndantee yow day dem ba naturel waaw xam nga loolu nit dafa war a ñëw sa kër yëkkati xaalis jox la ko nga bindal ko dara ba noppi digal ko sarax boobu te lii rek kay baati nii jëlul bind jëlul jox ni sa nguur lii képp la mu génne ko ci biir palaasam day taxaw ak ay client 7 pommes 7 pommes pomme bu nekk nga bàyyi ko sa biir place heure boo xëy saraxe ko ak benn pièce ñaar fukk ki nga koy sarax danga koy bett képp koo jëflanteeg laa fu mu neex na dem ci àdduna dana tudd sa tur te doo ko sant muy sëriñ di taalibe di commerçant di ku mën a doon koo jëflanteeg laa la wax
fu mu mën a dem xam nga 700 francs yi 7 lay doon. nga jël ko teg ne jël 7 pommes jënd 7 pommes yu verte teg ko ne. heure boo xëyee jël benn pomme ak ñaar fukk daal di génn sa kër wala génn sa biir place bu nekkee place ba nga koy bàyyi mu fay fanaan bu nekkee sa kër ngay nekkal na ko bàyyi kër ga mu nekk fa nga génn xale taalibe boo dajee fekk bàyyi ba mu wan la ginnaaw. doo ko jox nag mu lay xool da nga koy bett dangay bàyyi ba mu wan la ginnaaw nga ne ko mun ñu tourné nga ne ko am yàlla jox mu dem. ni nga ko bettee noonu la xéewali di ñëw loolu laal mu dox loo lijjanti mu barke te looy doxin mu sotti. dégg nga kon loolu na ko nit ñëpp fonk bu ñu sàccee sa alal xamoo fu alal gi jaar. jëlal 7 sondeel nga xooj ko ci ndox jël ndox mi sëlmu ci li ci des nga wis ko fañ ko sàccee jël sondeel yi saraxe ko fi ñuy taal na féete ci yow. taat bi féete ci ka nga koy sarax léegi mu feeñ. léegi mu feeñ wala nga xam nga tëdd ñu wal ku mu leer naññ bu narul feeñ diw moo ko jël nga mën koo maytu ak nag nu mu ko mënoon a jëlee ak fu mu ko mënoon a làqee soo utee 7 bekku suukar bu nekk nga jàng si wa alxayeetu alayka man xabatan minnii ba mu mat ba bekk suukar yépp man nga jël loolu def ko ci mbuus suul ko sa bunt kër ku dugg ci kër gi bëgg la bu nekkee jeeg ju fay se na ko wis si bunt kër gi ni weñ di bëggee suukar di ko dal noonu ngay mel ci xolu doomi aadama yi dañ lay bëgg te duñ la gëme sump yu ñu màcc nga wut ci set def ko ci butéelu verre suul ko 3 fan nga génnee ko sangoo ko 4 fan tëj butéel bi jeex na cat bu mu fekkoon ci yow dindi na ko ba mu set la kenn xamul lu mu gis nga joxe woon naa ko wax ja bari ci ma teg na le nu mu tuddee 7 salaatul faatiha nga bind ko bàyyi bay watu nel sa boo neloo ba noonu dagg sa jël sa karaw tuuti lakk ko def ko ci saafara am dof nag ma dégg ko mu naan loolu sacrifier sa bopp la mais yow xaalis lan mooy xaalis doomi aadama yi man léegi damay toog di laaj lan mooy xaalis ñun dafa mel dañ koo fàtt xam nga lan mooy xaalis lu nit toog ab bërëb xalaat ko def ay këyitam ñëw di la jaay këyit yi nga koy ñun loolooy xaalis di amul différence mais loolu nan nga ci sacrifier sa bopp xaalis ñun ñoo koy jox valeur bu mu amul xaalis outil la comme nga naan manaan la jot big bi boo jotee big bi dangaa sacrifier sa bopp mais loolu nan nga ko mën a sacrifier sa bopp doo def yëfu nit wax ja bari ci ma jëlaat lépp teg ci suuf waxaatuma ca dégg nga alam nasara 7 fois zuyna li naasi 7 fois zuyna la zina kafaroo 7 fois nga daal di ut 7 tàndarma def ko ci biir saafara si jël ko sangoo ko jël tàndarma yi saraxe ko ku la gis bëgg la koy jëflanteeg mu nekk ko dañ lay teg si yow bërëb boo xam ne sax yow léeg-léeg danga naan yéewuma ko karaafil duma ci wax parce que Sëñ Tuubaa duma ci wax duma ci wax dama ko xamul moo tax góor gi jóge ba Casamance d'enfant maa ngi koy nuyu bu baax jóge ba Casamance ñëw toppoon ma si Fabini Mala xam nga ñoom dañ ko fonk soose yi Fabini Mala ak ñu ko fonk yoon ay secret yu doy wax mu ñëw topp ma ci ñuy waxtaan di waxtaan ba dugg ci karaafilu mu ne ma laay foofu la kam-kam yow foofu la kam-kam yem ma ne ko waaye ko laay mu ne ma kooku foofu la xam-xam yem waaw ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko karaafilu di gars yi fonkuñ ko bu baax moom moo doon lenn loo xam ne tey boo ko jàngee benn yoon nga dégg ko rek yow texe nga man ma toogoon di ko jàng yow nga dégg ko texe nga boo ko jàngee waxtu julli bu ne aajo joo amati ma ngi mel ni aajo yi suñ borom ma lay sotle lépp looy lijjanti seen àdduna nga jiital ci karaafilu day sotti karaafilu mooy lan moom waaw moom moo ngi noonu rek bëgguñ koo sàllale Fabini Mala moomu rek sama technicien ñooy laaj fu ñu Fabini Mala tey jii boo ko nekkee di ko sàllale léegi nga gàtt fan dafa am yoo xam ne secret mag la waaw ñoom daal ñu ngi noonu rek moom moomu tey boo ko bindee 7 jours nga commencé àjjuma ba àjjuma delsi àjjuma ba jeudi nga bind ko
chaque jour benn heure boo ko bindee nag fa nga ko bindee fa nga koy sangoo comme boo toogoon di ko bind nii sa si jaar fa nga koy raayoo loolu la si mag ñi dul wax dégg nga looluy nëbb bi dana dem yow ba da ngay def ay kéemaan nit dana ñëw wax nga bëgg koo wan safara nga gëq safara génn sa gémmiñ lu ñuy wax kon ci di ko sàllal ndax secret soo ko suturaalee mu teral la yàlla barkeel def tawfeex ak xéewal def sutura mucc gu ànd ak def gudd fan ak wér yëkkatee ko loolu zahiran wa baatinan yàlla barkeel secret jërëjëf mucc mos ñuy rafetlu bu baax a baax émission bi nga xam ne nii moom ci lañ nekkoon muy secret 7 bi xam naa ne gën na yaatu fii nii temps bi moom moo ñu xoj rek mais incha allahu rabbi sëñ bi dina ci ñëwaat si yeneen jamono yoo xam ne nii dañ ci ñëwaat ci chiffre 7 bi gën ñu ko décortiquer ndax xam naa ne njëriñ bi bëri na lool di wax ne ñii diñu seetaan ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aliso bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud ñuy rafetlu bu baax a baax seen i commentaire di leen wax ne bu leen fàtte bës cloche de notification pour nga abonné suñu chaîne téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam